yow mi seetaan Wilane TV abonneel gaaw te nga activé cloche notification bi mooy tax ngeen mën di jot sunuy vidéo en temps réel. Wilane TV, la voix des sages. mbokk yi topp Wilane TV salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu dellu siwaat neen di leen yëgalaat li nga xam ne moo jëm ci projet Oumar Sall bi nga xam ne amal na ko ak waa collectif international des talibé cheikh ak yeneen mbootaay wala kuréel yi nga xam ne ñu ngi ci xadara Seydi El Hadji Malick ak ci tariqa bi plainte bi nga xam ne déposé woon nañu ko fi mu toll actuellement mooy mercredi incha allahu taala à partir de 8h mooy doon li nga xam ne mooy doon projet bi ñuy amal ci tribunal flagrant délit bu Dakar salle numéro 1 ñu ci convoqué nag mbooleem ñi nga xam ne ay njaboot lañu ci tariqa bi ñu ñëw wottu li nga xam ne mooy sunu pas-pas di yëgal que ni ci turu collectif international des talibé cheikh ñu ngi ñuy xamal par la voix de son président ne incha allahu taala mercredi à partir de 8h bu ñu sañoon njaboot yëpp mobilisé wu fekk leen foofu noonu pour que ñu mën a wattu suñu pas-pas ndax ki nga xam ne que dafa tooñ tariqa bi bu fekkee moom amul honnêteté bu toll ni jéggalu amul honnêteté bu toll ni reconnaître ne moom moo tooñ xanaa di lay ak ñi mu àndal di ko lay mu jur yeneen attaque ñu ne nag li ñuy ñaan mooy taalibe yi nañ ñëw wattu li nga xam ne mooy suñu pas-pas te mooy ñu fekkee li nga xam ne mooy projet boobu nga xam ne mu ngi amee ci tribunal flagrant délit bu Dakar à partir de 8h ci salle numéro 1 lay amee ngeen ñëw ci jàmm yor seen kurus di wér seen salatul fatiha civilisé comme ni ko tarixa bi diglee woote wuñu coow woote wuñu xulo waaye dañuy woote rek ngir jàmm lépp ñu def ko ci paix ak tranquillité ak stabilité ak dal parce que loolu la ñu xamee xadra bi loolu la ñu xamee tarixa bi donc loolu mooy li nga xam ne rek collectif international des talibé cheikh bëggoon nañu jotal ko mbokk yi yëpp di xamal rek nit ñi nekk foofu la liggéey bi toll foofu la projet bi toll tabaarakallaahu di leen gërëm wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bul fàtte abonné bul fàtte bës cloche bi. mooy tax ngeen mën di jot sunuy vidéo en temps réel. Wilane TV, la voix des sages.